yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi màggal gi nag moo ko daa def lim ci digle da mooy ñu jaamu yàlla ci sunna sundigal laa ngi sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi dëli na ne koo gis mu mën ci bisam bii bis ba ñuy jaaxle dañ koy ñee te xem gaa ngi ne ñaari nit bu ñu dendee kii di fonk bisam bii dana raw kee ko fonkul raas bu gaaw baa ngi tane na loo am ci duniyaa ji ci xeeti payin ëllëg di lay raw bu leen koy ñeeblu muur maa ngi sëriñ bi xam na ba xàmmee aljanaa ki yëfam loo bëgg gis saw na xar dem wóor gu rëy gaa ngi teewul mu wax ne bu waxtu màggalam gi di ñëw danan ko yàkkaw li koo koy séentu noos gaa ngi nii bisiit yi di mel nit ñëpp maase di bëgg bisam bisaa bu dikkee mooy raw lu wér laa ngi sëriñ bi woona la wuy sil yàlla moo ko defal moo am lu dul jeex ta laa biir wuy si raw gaa ngi Cheikh Abdoulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi Cheikh Abdoulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi ndigal yi nag ñaare ngi yoo xam ne moom la bëggoon mooy màggalam géeg jumaa ji yaari yëf yaa ngi jumaa ji nag jëmm jéey mat waaye col gi du mat te mbubb sax dañu koy fóot yeesalam gaa ngi sëñ Babacar Jaxate tam am na lum nu waxoon ndoortel jumaa ji lu yéemoo yéemu way yaa ngi li dee si am ci jumaa ji jar na xëy na rajax sa bopp toj ngir liggéeyal Bamba waar gaa ngi jumaa ji nag léegi bi mu yeggee ndigal li fi des màggal gi rekk fi sës màggal gu mag gaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fu jullikat ne yaatalam gaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fu jullikat ne yaatalam gaa ngi Europe Asie Amérique Afrique fu nit mën a ne nay jàng téere bi ak hadiis ndigal laa ngi sëñ Bamba nag fab xasaay di yëpp daal dina xëñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñi seetaan seen YouTube ñu ngi leen nuyu di leen ziara tey jii ñu ngi fii ci fi nga xam ne mooy bërëbu association bi ñu war fee taxawal li nga xam ne mooy liggéeyal sëñ Touba ñu baaxoo ko def chaque année bu nees wala màggal tey jii nag ñoo taxaw ak ki nga xam ne mooy président bi muy Serigne Modou Diop ñu koy ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziare ko ñu jox ko mu présenté wu après ñu doog a dugg ci question yi sëñ Modou kon nga présenté. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi di lay ziare baax di leen ñaanal jàmm man la Modou Diop di président association ànd taxawu suñu gox Touba Sourang. waaw jërëjëf sëñ Modou Diop suñ première question mooy naka ngeen def ba taxawal lii ak association bi lan moo ko tax a jóg ak ni ngeen yëngoo ci bisu sëñ Touba bi nga xam ne chaque année ngeen def ko loolu lan moo leen motivé ba ngeen def ko. waaw sa question suñu motivation moom mooy ay ndaw lañ bëgg ci koñ bi ci di ko taxaw di amal chaque année waajal màggal bii ni nekk suñ 3e édition li waral loolu mooy ay ndaw lañ di taxaw suñu gox ci liggéey dëkk suñu Touba moom moo ñu ñor ndax chaque vendredi dañuy amal ay nettoyé di ko nettoyé chaque vendredi dañuy def loolu màggal Touba bu ñëwee tiit war nañ cee wane suñu cër loolu daal moo waral taxawaay bi nii. waaw jërëjëf sëñ Modou ñu gis ne tey jii dañoo gis ne tey xaw ngeen a teel a commencé liggéey bi ndax loolu da ngeen a bëgg teel a pare wala maanaam da ngeen